julli di tey ak seen ñàkk fulla xale yi jàng ni yore seen kayit di dem ci école yi koo ci laaj 24 xam na ko koo ci laaj janvier xam na ko Ascension Pentecôte Pâques Toussaint xam nañ li ko waral ak fan la ci at bi koo ci laaj tabaski lu koy waral xamu ko korite lu koy waral xamu ko gàmmo tamxarit kastu rajab nisfu shaabaan leetul qadar xanaa événement yi bi ci am lekk ba sa kollu fees moo leen koy fàttali ko waaye événement bi suuxalu leen du yàgg mukk ba nga gis ba ci gàmmo catholique yi jënd xar di ko rend ngir màggal Seydina Muhammad doo ko gis abadan wala lii tam xarit la ñu ngi génn dem di yalwaan ci kër julli di wala ay ashora naka catholique yi doo ko gis mukk 24 julli di 31 ñooy dem jënd cadeau yi ay papa Noël ay père Noël ana fan la ñu jëm ummatu Muhammad nen moo gën a tuuti nen 31 wala 24 boo ko toggee jox ko sa njaboot ngir ñu béggu ci bés bi lépp lu wàccoon ci kaw Seydina Muhammad weddi nga ko lépp loo jëfaloon yàlla màbb na boo demee ci marché yi ñu ngi jënd cadeau yi rek lu tee bésu Tamxarit ñu jënd cadeau jox ko seen njaboot lu tee Korité ñu jënd ay cadeau ay oto ay roppalaan di ko jox xale ngir ñu xam bés boobu bési lan la di maslaa bi ñu maasale la loolu ban diina la ñu ne dialogue nañu dialogue diggante jullit ak yéefe jullit lan la suñu aljuma duñ ko noppal seen dimanche la ñuy noppal suñu tabaski benn bés suñu tamxarit benn bés ana lan la ñuy maslaat ñi gën a néew jël nañu lépp lii wax bi foog mu am lu neex doomi aadama nañ ko def li sëñ Tuubaa waxoon rek lam axaf aduwan walam arju sadiqan zimaami bi yadillah yaakaaruma xarit bu may dimbale ragaluma noon bu may lor sama nos ko maa ngi ko teg ci loxo yàlla lu mu dogal ci man gërëm na ko